Ramadan, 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 Ramadan. Kon da nga jawale fi ñaata yere fi nek man da awma ko
Ali kaya pindale? Pindale. Musuma xam bu melni, xamé nga sama yoss. Li boko jele? Fi la ko jele, ni jaay dima wax sama duggol ba jele fa li la la wax. Ay wal yaquna sax. Dima wax fa nga duggol ba jele fa li, dima koy wax tay. Tay dima wako wax. Gis nga yow li jaay? Lu nago ma wax li ni fan la joge, mais tay sama ndog do sax deureul. Jallale do ko def. Ndax lan? Ay yaquna way. Way li fa la ba